yéen mbokk internet yi nga xam ne topp seen bi di Xel Mi Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaan way dawli fi ñu tëdd yàlla leen yàlla yërëm taxaare àjjana di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk si leen hôpital yàlla fuggi seen bopp te del leen seen activité di ñaan ñi nga xam ne ñoom la caabi féeti ginnaaw yàlla leen fa yàlla génne te bañ faa delluwaat comme ni ñu ko daan defee rek seen émission bu rëy bi di jotaay lamb te dañoo déplacé ñëw bu diwaanu benn baraak fekk fi benn champion benn ndaanaan jaxaaw di jaba si Eumeu Sène muy waajal na combat journée bu am solo le 13 août di ngeen moom yaxi Bambilor tey nag ñu fekk si ko koñam gis nañ tey mobilisation bi nga xam ne tamit mi ngi koy dégager si biir koñam bala mooy sore dama koy bàyyi mu nuyoo ma dugg ak moom si waxtaan bi jaxaaw ñu ngi lay nuyu. bisimilah ina wala yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaaraam maam Serap waaw maa ngi bëggee gars yëpp di nuyu sama waa koñ chaque jour man ñoom laa njëkk a jiital waaw ñox ñoom lu ma xewle lu mu ndaw da nga leen di gis nga lii émission rek la mais gis nga macha allah day mel ni man may bëri tey waaw dama leen di ñaanal jàmm bu wér a wér a wér a wér ndax man amul fu dul fii laay tiitaroo sax waaw fii laa am quoi ñoo ma def li ma doon nii waaw kan mooy jaxaaw waaw jaxaaw nekk benn boy rek xam nga sopp tamit teel a dugg si làmb waaw bëgg ko trop ren gars yi dama si poussé gën maa dooleel waaw xam nga nag boo nekkee si dara gars yi dina dooleel da ngay gën a am fit waaw Balla Gaye bu taxawoon sama kanam wala Bombardier sax damay gëm ne man maa ko moom ndax loolooy maanaam loolu laa gëm man waaw. lan moo indi tuuti jaxaaw bi. waaw ñu dëkk jaxaaw waaw doon suti buur siin waaw doon suti buur siin te tamit foofu boo fa dëkkee rek maanaam waaw genn ngay doon tamit waaw. jaxaaw est-ce que mën nañoo xam ba xam jaxaaw rampé na mbapat wala surtout. waaw mbapat laa njëkk a def sax dama mbapat ba tas ak Seydina Mohamed. mais mbapat ba tas tamit di ñu limal ñoo xam ne yaa ngi ñoom jaa ngeen mbapat te yaa ngi leen gis arène bi tey. waaw bëri na ay champion yu bëri ci àll bi dañuy daje ak Seydina Mohamed ay champion ay ndaanaan man damay dem bëri ji foo xamante ni xaw ma fa kenn saa yi dégg dem gaa foo xam ne xaw ma fa kenn parce que Seydina Mohamed man kese dama am fu ma dal gars yi ñoo may jàppale ne ma fii nga war a dal kër lamb ji suba la ñu ñëw téye ma foofu ndax maanaam kooku ku bëgg lamb rek ñu lay def loolu ñu dañoo bëgg lamb waaw. ndaanaan ñi nga doon daje si àll bi kan nga ñu mën a citer koo xam ne gis nga ko ci arène bi nii muy bëri. waaw bëri na ay ñoom Doudou Sané yëpp bëri nañ Casamance koño ba dañuy bëri ba ay koño ba yooyu waaw ndax ñun ay champion la ñun doomu deretu mbër mooy daw suñu yaram xam nga nekkul da koo xam ne dañoo tëb bëre maanaam mënu ñoo gis nag xam nga dañoo oyof mais boo ñu duggee si digg géew gaynde la ñu doon ndax dañu ragal ndax làmb maanaam lenn moo am bëre benn temps rek la da ngay wane fulaak fayda ak ñuy topp sa ginnaaw boo ñëwee ba stade da nga war a wane jàmbaar waaw man samay moroomu góor wala sama moroom mbër du may yeb si digg géew du ma la may kanam bu may yebee sama booy yëpp gars yëpp xam nañ loolu fulaak fayda laay wane digg géew ba muy jeex waaw. jaxaaw ban combat mbapat la mujjee bëre gëm ni tey woon mën a dugg si arène bi jëflante ak ay morom. waaw combat bu may bëre maa doomu kii doomu yëmbal fii waaw benn baraak fii laa bëree tël bu xonk dama ñëw duy affaire ba mu fees del parce que adversaire daa mujjee daw ndax ful bu mu gis dafa mujjee tiit ba daw waaw ma simee ko la saake lang super na bëre tout sama ménagère ku xool dama yow loolu de incha allah ma lay wutal licence bu may wut am licence am ma carte d'identité wër na yàlla bu muy wutal licence am ma carte d'identité dama teel am licence waaw ñëw bëree waaw. ma jaxaaw premier combat arène am kan la ko dajal. doomu Parcelles laa bëreel. est-ce que mën nañ xam ni combat bi demee. waaw doomu Parcelles laa bëreel ma ñaax. waaw ñëw rampé. jugewaat fa. jugewaat ci teg lay victoire. am sept combat. sa combat bu mujj ngi gis da ngaa ñàkk te lan lañ gis ni que moom nga woon def te defoo ko ba mu tax nga ñàkk combat. waaw xam nga lamb moom booy teg la ay victoire ñu toog nañ 5 ans daanuñu xam nga toog nañ 5 ans daanuñu waaw lamb moom booy teg la victoire xam nga di bëre xam nga am na loo xam ne bu ñëwee rek naan ndogalu yàlla la waaw mais nag nekkul si defee lañ jóge bëriwaat nañ fi daan si victoire lañ jógee change si victoire lañ toog nii waaw bëriwaat nañ fi daan waaw grand combat. ñi gisaat tamit nga jóge fa jëlaat benn xale boo xam te yaakaar naa ne ci ay génération gis nañ li mu rampe muy yaxi Bambilor lan moo la dugal ci moom nga jël ko. xam nga mbër booy ragal mbër rek yow nekkutoo mbër ndax ñun ay mbër rek ñun duñu comédien ñu jukkay mbër moo nekk suñu yaram suñu der bi ñun duñu ay comédien moo tax dama war a bëre jël mbër nga xam ne yow ndaanaan nga waaw waxi nag mooy loolu noonu xam ne ndaanaan nga man booy dañ maa sas quoi lépp lu may def daa war a wóor instant jamono ji waaw. préparation bi est-ce que mënoon nañoo xam ne nga koy préparé. waaw ñun moom instant ni préparation bi dañuy génn dañuy dem voyage bi incha allah bu neex suñu borom billaahi dañuy génn ndax am na loo xam ne dañ may xaar fii waaw damay génn préparé boo xam ne da jaar yoon su ma ñëwee ñu xam ne kii am na lu mu bëgg kii am na lu mu gëm. tolluwaayu adversaire moo toll noonu ba nga moom jaral la nga génn di préparé ji wala. non xam nga rek boo amee maanaam gars yi la bàyyi xel
il faut nga génn nekk soulagé nekk say entraînement xam nga récupéré waaw lépp li nga bëgg si làmb jour boobu boo sumeekoo ñu xam ne kii làmb ji ñor na ko loolu kese moo tax ñuy génn. est-ce que combat mënoon nañoo xam booy génn fan nga jëm. waaw dañuy génn rek préparé. mais du ñàkk tamit ñi la bëgg ak ñi la yaakaar xam fi nga jëm. fan waaw ñoom affaire dinañ ko xam bu ñu gisee affaire dinañ xam lépp waaw mooy loolu noonu mais dañuy génn incha allah préparé bu baax billaahi. yaakaar naa tey mbokk internet yi tey yaakaar naa ñu ngi fi benn braak ba tey tamit bàyyeeguñ jaxaaw dañ gën a duggaat ak moom xuus ak moom Khady Pouye Niang boom café en maa ngi lay gërëm bu baax a baax gis nañ teraanga nga xam ne yaa ngi koy defal waa Xel mu Sell TV bàyyeeguma naan leen nag gars yi bu leen fàtte di partage ak am na am na ci solo bu baax a baax damay tuuna waat ci moom la ñu gën a xóotalaat jaxaaw junior gis nañ tamit yaa bu njëkk combat yi mi ngi doon dox mais dañoo dem ba si yaa gisaat combat yi am temps arrêt loolu tamit en tant que champion tamit bëgg nañ tamit indi ñu si ay leeral waaw xam nga rek dëkk bi moom lépp lu am rek daanaka ndogalu yàlla la waaw xëy na nag suñu borom moo ko tuddee noonu lamb yi am na lamb yoo xam ne du mën a am suñu borom la quoi waaw nekkul loo xam ne gars yi ñoo forcé mais lu am rek dañuy sant yàlla waaw ndax am na lamb yu bëri yàqu ci diggante bi mais lépp lu mën a am ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax waaw képp ku mu dal tamit nañu muñ nga xamante ni yàlla moo dogal lool waaw nekkul loo xamante ni dañ ko créé waaw. gaa yi ne tamit bokk na si lu yàq yàmb VIP nga xam ne demoon nañu wuy ji président bokk na si li nga xam ne tamit moo yàq làmb ji benn instant am ñoom loolu la ñuy wax noo ko gisee. waaw am na ñu koy wax am na ñoo xam ne waxuñu ko waaye moom wax dëgg fa yàlla foofu noonu waaw mooy loolu quoi comme que man mbër bu ndaw laa waaw am na yoo xamante ñoom yegg nañ ba pare waaw man pour ñu woo leen tamit waaw du sama problème waaw ndax ñoom yegg nañ dañoo trouvé ba yegg waaw mais ñun trouvé ba yegg si président xëy na bu ñu yeggee ñun dinañu woo tamit waaw man fa laay waxee. mais avenir làmb tamit est ce que nekkul ci yéen xale yi tamit ëllëg ndax ñee boo xoolee seen wàllu wéy na. waaw avenir làmb instant xale la xam nga ku nekk maanaam sa yoon ngay kàttal waaw ñoom dóor nañ seen yoon ba seen avenir instant mën na dañu bàyyi booy am na yoo xam ne booy bu ngeen dem dañ leen jàppale xam nga teg leen si yoon tette leen ñu mën a dem waaw booy bu si gëm boppam. waaw da nga yegg fu grand yi yegg te ñun am nañ gëm-gëm boobu ñun dañoo am gëm-gëm boo xamante ne fu grand yi yegg billaahi dañ fa yegg waaw ndax ñun làmb rek moo ñu ñor amuñu leneen lu làmb moo ñu ñor làmb la ñu bëgg waaw dañuy génn fépp pour làmb waaw. léegi lan ngay wax sa adversaire kooku le 13 août. waaw sama adversaire kooku na waaj nag moom ndaanaan lay bëre ak doomu géwal waaw ñun moom duñu ragal lépp lañ mu ne. ne ko sëñ sa maam sëñ birom gay dara yaay ma wajja ali bay ma xere bay xam tamit jaxaaw nan lay dundee waa goxam. nii la ñuy dundee de wóor na yàlla ñoom dañu maa bëgg te yàlla rek tax lépp lu ma xew lañ ci sonn ak seet naa ko ñu laay dundee ñoom billaahi aw ñoom man fépp laay bokk ci koñ bi fii xam nga nit bëgg dafa garaaw looy def ci koñ gaayam xam nga gars yi joxul bopp ci saa yi dégg loolu rek maanaam li nga war a def benn da nga koy doublé ak sëñ Saalum moo tax man caaxaan waruma sama secteur fii bu ma fi dafa am gàcce sama secteur moo tax damay rayante toujours damay xar sama tànk tubéy waaw toujours damay xar sama tànk tubéy dañoo gis sa tambu moso bi ba ngay débuté mi ngi ànd yow est-ce que boo doo dem ba supérieur woo ko indi keneen kii ba ma bërëm mokkat lépp ma arène la mokkat day ñëw suñu kër ñu tëgal bu loolu mokkat la ba arène bu may bëre roi des arènes lu may yëngal mais est-ce que doo dem ba dégg daal def comme say morom di def non fii ñëpp war naa dëkkat yi yëpp fii benn lañ barki Seydina Muhammad ñii ñëpp ni lañ def fii war naa ko xam ne kay man loolu rek man ñoo tax ñu neex ma fii amul tëggkat boo xam ne dañuy soxorante fii ñu ñëpp benn lañ gisoo ñu ñëpp benn lañ barki Seydina Muhammad man bu ma woowee programme bu ma neexee woo kii bu ma woowee programme bu ma neexee woo Baba Gall bu ma neexee woo keneen isaan dégg waaw mais lépp lu mu dam si koñ bi la waaw ndax ñoom maanaam ay jàmbaar lañ ay gaynde lañ barki Seydina Muhammad duñu tuutal nit li nga gis ni ay boy lañ
saa boo leen gisee isaan yi dégg mais ñoom macha allah parce que Seydina Mohamed buur na yàlla dañ leen di ñaanal jàmm tamit dañ leen di ñaanal jàmm foofu nag laay duggee ci CNG bés règlement yi nga xam ne indiwaat nañ ko ci làmb en tant que tamit lu tey nan nga ko gisee lan nga gis te war nañ ko see wàññi ak lan nga gis war nañ ko see yokk CNG bés ñu lépp la ñu war a wàññi lépp ñu dagg bi xam nga compte mbëri yi lépp la ñu war a wàññi parce que saa mbëri ndaw yi dañoo sonn loolu mbëri ma gis garaaw ñu CNG da ngay dox dagg yoo xam ne comprendre loo def ñu dagg la mais dafa métti parce que Seydina Mohamed sama combat bi bi ma dagg ñu ma ko dagg parce que billaay wallaay te foog ne est-ce que si mbëri tamit benn instant ndax temps bi ñuy def si digg yow non xam nga mbëri làmb nga am benn temps bu ñu lay may métti ndax dañ la jox ay bagage pour làmb la digg géew mbëri lan la mu am digg géew la am waaw bu ñu la joxee boo amee combat nga war a lijjanti sa yenn bagage si digg géew bi nañ la may tuuti daal mais yow de xoolal leen loolu tardé benn tardé bu dee mbër bu ndaw 10 000 lañ lay dal métti na loolu da wala kenn loolu nga daan kenn ñëw dëgg sa super ci diggee bi dagal 10 000 wala 20 000 loolu après bu lamb jeex préparation boobu ndaw dafa métti affaire bu lamb jeex lan nga boo gañe dara waaw neexul quoi waaw nga gis mbër Laurent combat bi passé la lañ ko jox bëre ba pare ñu jox ko 2000 francs waaw loolu neexul quoi CNG nañ jàppale ne mooy tout temps gi waaw nañ jàppale tout temps gi dafa métti quoi est-ce que mën nga xam lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax tamit sa fan si nga xam ñoo la yaakaar di xaale tuuti incha allah bon gars yi mafia bi le 13 août gars yi le 13 août ñu ñoo xewle le 13 août ñoo xewle te bu ñu ñëwee jour waa di nga xam ne génn daa mel est-ce que mën nañoo xam Jaxaaw ñan ngay woo ci combat bi le 13 incha allah waaw waa combat maa ngi woo waa Albaña waa Sëriñ Fom waa Dali Bara Kër Massar Yëmbal Poul waa Jaxaaw Sil maa ngi woo Bédio waaw Bédio maa ngi lay woo baax a baax di woo Eumeu Sène sama grand bi Eumeu Sène sama maam la grand bi maa ngi lay woo bu baax a baax le 13 août maa ngi woo Abdoulaye Diop Fall sama jigéen waaw di woo sama famille yëpp sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama papa képp kuy jógee Jaxaaw rek maa ngi lay woo ci lamb ji le 13 août incha allah bu neexee yàlla Alaaji ñi de grand Talla maa ngi leen di bëggee bu wér ñooñu ñoom Obo ñoom Jéeri waaw maa ngi nuyu Talla bu baax di ko xam di nuyu tubaab ak sama baay faal bi walaay walaay maa ngi lay nuyu bu baax a baax kalaamu maa ngi nuyu ñëpp daal instant kontaan naa bu baax a baax ci dooleel bi may dooleel waaw dañuy wàcc combat bi wàcc ëmboon presse bi incha allah bii nag lu garaaw lañ nar a indi ëmboon presse bi ëmboon presse kañ la waaw bu jegee rek incha allah dañuy jàpp jour ndax ëmboon presse bu ñëwee rek xam ne ay géwél moo xewee ndax dañuy cosaan waaw dañuy cosaan dem ci lamb ji cosaan tamit mooy loolu leer incha allah nan nga gisee waa xam ne seet bi ñu ñëw déplacé waaw mais lii dafa neex waaw yéen sa kaw sa kanam suñu baax askan bi ñun yéen rek lañuy safoo di gars yi dañuy abonné xoolal rek yow baa ma dugal ko rek gars dañuy abonné ba nga kontaan incha allah waaw gars yi abonné ba nga kontaan ñu lay jaajëfal waaw kontaan nañu bu baax a baax voilà mbokk yi nag tey balaa ñu tey dañuy jàkkaarloo Tambour Major waxtaan ak ñun nan la gisee mu woon grand ñu ngi lay nuyu waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tur bi nan la man Baba Gale la Baba Gale tey dañoo ñëw fii diwaanu benn baraak ñëw nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw di tëggal sa mbër ban galañ nga koy tëggal ni Boy Jaxaaw dafa nekk sama genn wàll du man ak moom man ak yaayam Awa Ngom la woon Awa Ngom moom Eumeu Sène ñoo bokk benn baay ay sëtu Samba Xoyaan lañ Samba Xoyaan ku ne xam ne ni seng-seng la bokk seng-seng yi Biram Gueye Kew yaay Awa Jaañ xaali Baye Manga jaxeeri Baye Manga Eumeu Sène ak Calan Sène ay seen maam Calan Sène moom mooy nijaayu Awa Sène Calan Sène man famille Calan Sène laa doon àndal ñu mel ni ñoom ameta ñi nga xam ne nii ñoom tey ji yaakaar naa bu mu tëggee sabar ñoom la ñu mel ni ñoom Elas Mbuub ñoom Ale Sam mu dem si yàlla si ñoom Lat Fall kon kuy saq jëf baaxoo man du ma saq jëf ndax tey lu ma mën tey si aar sabar ñoom la may sant nag ameta bu baax muy sama genn wàll di sama partenaire tey lu ma am sabar dinaa ko tiitaroo ak moom waaw
waaw ndax kuy fàtte démb da ngaa gorewul moo tax man sama lépp 5-5 Biram Gueye la kew yaay Awa Diagne xaali Baye Manga jaxeeri Baye Manga kii jour bi mu njëkkee ñëw ne ma damaa bëgg nga tëggal ma boobu xaw ma ko sax bi ma gisee yaayam awa ne ma nag sama kër nga ñëw te yow man ak yow bokk ndey ak baay boobu laa ko jàpp ba tey te kii dee laa bëgg mu xaajale ma ak moom may sant nag booy yi ma àndal ñi ñoom ñëpp maa leen jàngal tëgg mais barki Seydouna Mohamed tey bu ma amoon kii nuñ koy waxatee contrat ah man jaral na ma bañ a dem ñoom ma paasal leen ñu dem xam nga lu tax ñoom man ak ñoom démb la tey soog a ñëw te booy duñu sëq jëf dañoo baax nañ seen xol yaatu na laabiir nañ barki Seydouna Mohamed xaw ma dara mais lu ma mën tey jii ñoom la muy Baye Sall muy Baye Sall Pape Gàttu Pape ak Cheikh mi Cheikh boobu moom mi taxaw ñoom dem mënuma lim su ma limee sax damay juum damay ñaan yàlla rek yàlla dafa ñu gudd fan ak wér sama mbër nag moom man maa ko bëggal sama bopp lii muy baaxu man maa ko créé wal jox ko mu koy baax bon moom nga fas yéene le 13 août incha allah rabbi dama siy dolli leneen sax ndax moom dama ne booy jaxaaw yow bu la jàppee ba xatar bi la bu la mbotee toog sa kaw doxal ñu dem ñu naan pataas tey yaakaar naa ñi ngi taxaw ak stafam dañ leen ñu bàyyi rek ñu xool nan lañ gisee seen mbër jàmbaar ñu lay ziar. ñu ngi doole ziar. tur bi nan la. man la Moussa bu Boy Jaxaaw. Moussa Boy Jaxaaw nan nga gisee Boy Jaxaaw. suñu mbër ñun pare nañ. waaw ndax mbër champion la quoi. waaw comme yaxu maam bi loolu laay waxal moom si boppam. wala yaboo nga xam ne maanaam am nga làmb. mais adversaire ngeen am de. sa waay ñun tapetuñ loolu. ki mooy galangaar bi xanaa déggoo galangaar bi. luy galangaar. galangaar xamoo ko. mooy lan borom àll bi après lay xam luy galangaar. waaw kii maanaam ki mooy setu Buur Siin Kumba Ndoofeen Diouf Samba Xoyaan parce que yaa ngi dégg ñun amuñu lu ñuy tapet si làmb maanaam daa am lu fuñ teg suñu bët maanaam yaxu mbaam mi loolu taxu ñoo jóg maanaam daa am lu ñu war a jëli ji voilà noonu la demee nag moom nag entraîné bu baax xam ne nag maanaam yo teg na ban mobilisation ngeen ñu indi koog le 13 ñun saa su ne dañoo pare mafia 1237 mafia Zungale maanaam dañuy woo nag maanaam autorités yi nekk fii nii maanaam suñu secteur fii nii maanaam ñu ñëw jàppale ñu xam ne maanaam dañoo am làmb tamit quoi maanaam ñu jàpp si biir yu surtout Eumeu Sène yow laay waxal Eumeu Sène yaa ngi may dégg yow laay waxal ngir jëmmi Serigne Touba ñëwal jàpp si làmb ji ak bolo gi ticket lañ la ñaan ñaari bolo kese lañ la ñaan li si des ñun dañoon ko géral suñu bopp waaw loolu nag lañ amoon lu ñuy wax maanaam ñu am kuñ jàppale ñun loolu nag lañ manqué mais maanaam ñun champion lañ yor maanaam kii joxaguñ ko sax ay moromam buñ ko joxee moromam maanaam la gars yi di xam kan mooy Boy Jaxaaw mais am ngeen adversaire de tapatuñ loolu ñun maanaam ñi ñuy contactal école ba ñoo ëpp doole fukki junni yoon yaxu maam bi loor
kooku daay maanaam yàq bu fënax la maanaam màgget la paa la ñoragul daa màgget kon ñu ngi lay jaajëfal baax noonu la demee waa jàmbaar ñu ngi ziar jàmbaar ñu ngi ziar te dañoo ñëw gis sa yaram tàng tey lan moo la jaral tamit ba nga ñëw tamit fu teeru mel nii mbër sama grand lay àndal billaay sama grand du lekk du naan ñun kii rek la ñuy topp billaay wallaay suba ba léegi ñoo ngi fii ñun kii la ñuy topp ñun kii la ñu am pour na Serigne Saliou kii la ñu am mais am ngeen adversaire non man dama wax si kooku man sama mbër laay waxal ngay bëgg moom ngeen doo wax si moom man sama mbër wóolu naa ko Serigne Saliou Mbacké wóolu naa ko ko jeex na TikTok góor la TikTok góor la fa demee nag billaay wallaay ñun kii la ñu am duñ lekk duñ naan billaay moom rek la ñuy topp soo ba léegi ñoo ngi fii kii lu mu xewle dañuy bàyyi it yëpp kii bu woote woon ñoo leen seetaan si ma rek defuma dara ñun dañuy xale yi ñëppay ñëw toog seetaan ko waaw nañ liggéey mobilisation bi ñu gis fi est-ce que mën nañ ko xaar koog le 13 laa ilaa gaay yi ñëwuñu tabaski bi moo tax xaaral ba ëllëg kon ñu lay jaajëfal baax a baax jàmbaar ñu ngi ziar Ponto bu jaxaaw lañ koy wax de voilà bu booy jaxaaw nan nga gisee booy jaxaaw daana na jàmbaar na sant ñun kii moo suñu mbër kii bu xewle suñu jàmm day jeex kii bu xewle barke alxuraan kan suñu yaay sax dañuy mere ndax mais dafa mel ni combat da laa jaar daa mel ni nga commencé tiit de te dema ko commencé tiit kii nii dugg ci géew ñun ñuy tiit mosul am si kaw suuf kii ñun bu naree tiit làmbam duñu ànd ak moom sam baat bee xaw a dee na barke alxuraan kan kii fu mu dem dañ ko fay fekk barke Seydina Muhammad kon lan nga koy dénk ko le 13 lu ma koy dénk le 13 na ñëw jàpp Yaxi Bambilor kooku dañ koo sóoraale sa làmb kooku làmb ji bi ma ñaaroon ñu koy tëgg de ndikoon naa taxaw mu daw loolu Yaxi Bam kooku bàyyiwuñ ko xel amaana ni mu demee na nii moo tax ñu jox ñu ko mais kooku du ñu nag moom Yaxi Bambilor moom na xam ni bànn lay ñëw kooku dañ koy mettre en respect Pikine na def nànk rek billaay wala wa taala di wax ak autorité yi nag boobu ba léegi kenn mos see jàpp buñ ñëwee ñoo xam buñ ñëwul ñoo xam ñun dañoo woote ba sonn ama kan la ñuy waxal ama seen magu mbër yàgg na see jàpp mais na ñëw gën see jàpp ndax làmb ji suñu làmb la làmb ji mbër daa war a prouver wane boppam xam nga ñun booyee na ñu jëndal ticket booy dem stade barke alxuraan karim mbër day am làmb kenn du ko jëndal ticket duñ gis benn autorité bu jàppale mbër barke Seydina Muhammad booy dañuy sonn si combat mbër ku nekk génnee li nga am jàppale mbër barke alxuraan karim nañ si génn jàpp si te yàlla tax booy dañ say jàpp ba sonn simb lu ne dañ koo organiser pour mbër barke alxuraanu karim kon autorité yi nga xam tey yéen a nekk benn bara génn leen ngeen jàppale seen doom jaxaaw nga xam ne bis combat ni mun a indi mobilisation boo xam ne mobilisation bu doy waar la kook arène nationale léegi la ngay tàggatoo waaw tàggatoo rek di bëggee gaay yi yëpp barke alxuraan di woo gaay yi xam nga dañ génn jàppale mbër mafia 1237 mafia lonkoy mafia zungal billaahi nañ génn jàppale jaxaaw billaahi daa tur bi nan la yàlla nangu ziar ma la Omaro bu kan Omaro bu Ada Fass waaw mais jaxaaw laay toog nag dégg lu wér na nga gisee booy jaxaaw kii champion la ki réel góor a dëgg comme papa yaa daan dem si yàlla gi ni mu koy waxee réew fi mooy réel góor numéro 2 barke Serigne Bam kii amuñu li ñuy xel si ñaar si moom li amee li ñuy xel ñaar si moom mu teg ngeemam laa lay wax ne mais am ngeen combat waaw yow kii dañoo doy dara ñu ay champion la ñuy bëre laa lay wax dugg si àll bi di ko lijjantee barke alxuraanu karim mais ay buñ tëjee barrière yi li xew si ñun lay jógee barke Serigne Bamba Mbacké bilaa wala taalaay dégg ma de man safari L200 la maa yor L200 bu doon gaare fii léegi dégg ma de chaque lamb dama ciy jàpp laa lay wax nii benn bologu bii la ma yàlla jagle te dama koy gérer chaque lamb bilaa wala taalaay di ñaan yàlla lamb ji yàlla nañu yàlla may ndam côté mobilisation bi tamit ñu ngi leen ñu xaar arène nationale le 13 waaye yow Papia alaba ñaax bi Kër Massar Mbëbës waay si nga xam ne gaan mooy loolu ñoom moom stade bi barke Serigne Bamba di woo ñëpp si non à la violence dëgg jaay sëpp ñun làmb pour ñun la quoi bu naree dem loolu di saldal yeeg yooyu noonu kon di yàq suñu stade kon bu ñëwee si non à la violence bëri si jàmm mu jeex ku nekk waa ku yàlla may ndam rek ñu xam ne loolu la yàlla dogal quoi jaay sëpp ñaana suñu mbër yàlla ko yàlla may ndam si combat bii nii si barke Seydina Muhammad looy tàggatoo waaw maa ngi bëggee waa Alba ñax ñëpp di leen woo si làmb ji ndax làmb ji suñu làmb la yaa ngi sëb kon waa mën na la suñu waa ji waa Buun waa Kër Massar waa Malika waa Yëmbal waaw ñëpp ñu leen woo surtout waa Yaraax nag ma fi L200 bi chaque làmb dañ siy jàpp L200 yëpp ay ñëw teew te di ñaan yàlla mu gën a waaw
ala dawme yaa am gën a xam ñu jëlante ma yaa dóoru bi ay ñoom Modou ñooñu noonu boobu dañuy teew incha allah def stade yëngal déggoo ñu naan boo demee ba stade xanaa doo dégg ñu naan taaleen boone ñu mandi ñu sax dañuy mandi ñu ñooy dem ba stade di taaleen poto foofu di ko yëngal déggoo ma de barki borom min taari toxi turi taari naa foo ne rungi taar naa ñu ne rungi taar déggoo ma de ñu jaxaar rek la ñuy topp comme la na ko téye barki baabul janate tos déggoo ma de nga ne ma la ne yaxu maami loo de xala leen da ngay xaar ko dama ne naati peex la sumba lumba bilaa walaa wa taalaay kooku bii nan nga la biir bi di daw waaye yow da ngaa baax rek taw fee ak tay si rek tos dara ba xew tos waa jaxaaw gi nga staff tamit li ñu wax tey ñoo gisee waaw ñoom xam nga ñoom seen xalaat ñoom chaque jour day nice te ñoom maanaam ñoom ñoo lépp si man ñoom seen programme man bu ma diriger ñoom ñu diriger sama bopp du baax ñoom seen bopp mooy baax ndax man dama nekk si ay loxo nekkul damay tëb diriger sama bopp non xalaatuma ñoom xam nañ ci loolu dara man du ma def loo xamante ñoom yéeguñu ko wala may def dara loo xam ne bàyyi seen xel nekk si non lu may def rek ñoom dañ ciy kii quoi waaw maa ngi leen safoo di leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm xam ne genn lañ am ñoom xam nañ loolu sax ñii bu ñu may topp ñoom ay xale ndaw lañ Seydina Mohamed ba ñu màgg nii bu ñu may topp ma leen di doxloo sàngal kam ba fan ba Kër Massar boobu ay xale lañ wër naa xaani kër ba ñaxeraat fii billaay wala xam nga loolu maanaam bu fekkoon dañ may topp mais dañ ma xam topp ñu ma ngir leen dañ ma xam seen mbër waaw te tamit nag lamb ji bari Seydina Mohamed du ma waat quoi mais dafa ma jaral lamb ji mooy sama lamb li ma gën a fonk si lamb yi te bis baa bi ma sumee ko li nga xam ne jaxaaw dafa bëgg lamb ji te jaxaaw lamb ji da koy jarañ man la surtout Samba Xaan Ngom bi l'homme de situation l'homme de bonheur à partager tous amuñu dara si lamb lépp lañu mun lépp la ñu mën si làmb bu ñu tuusee mu neex bu ñu bëree mu neex waaw booy rek maanaam ñun dañoo mun làmb waxuma ak ñun booy rek dañoo mun làmb waaw maa ngi nuyu ñëpp mafia bu dëgër bi waa 1237 bi waaw Zungale waa Albaay ñaax isaa ay dégg waa télé bu xonk maa ngi ñëpp maa leen di woo waa Mbaaw maa leen di bëggee waa Pikine xam nga waa Pastef waa Marin isaa ay dégg waa Bisaab bi ñëpp woo naa leen si làmb ji ndax man nekk mu mbëru yoo xam ne mbëru gox laa man gox laay représenté gis nga dégg maay borom drapeau bi tous yaa ngi woote rek xanaa adversaire bi da laa tiital bon kooku day xaar kooku yaxi daa fëna nañu neexal làmb ko ama ñu waaw laa suñu yaay daf ñoo yónni yàqam dañu waa koñ bi yónni yàqam dañu kon taxawaal waruñu ko waaw yow mama sama yaay lan la wax sama yaay xam la la wax ma maman carrément elle m'a dit Jaxaaw pas de discipline waaw Bédiop ñu lay woo si lamb ji nag bëgg nañ nga jàpp si carré bu baax a baax ak biir yi boo loolu noonu ak di set yi comme ni nga daan defee rek incha allah dina ko defee noonu. voilà mbokk internet tey gis ngeen tey li nga xam te moom lañ leen jëlee woon tey diwaanu benn baraak ñëw seet si woon ci Boy Jaxaaw mu woo bëri combat bu am solo le 13 di nga demoo Yaxu Mbaam bi la wax tey gis ngeen tamit ñëw nañ bi koñam gis nañ mobilisation bi nga xam tey def nañ ko yéen mbokk internet yi nga xam yéen doon topp seen bi di Xelmissel TV fii si Jotaay Lamb naan leen nag bu leen di fàtte partage ak abonné yéen ñi nga xam ne bu ngeen ñu contacter pour ñu jàllale leen mbooleem publicité boo bëgg ñu jàllale numéro yi daw su boo leen ci woowee rek nañ ci jël defal leen lu mucc ayib ci cadrage nag maa ngi ci amoon code bu Serigne Babacar Sy ak Kiné la Difa ñu leen ñu jaajëfal bu baax